Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bisu Arafa bis la bo xamne bu mag la fa borom bi subhanahu wa ta'ala. Bis bo xamne Yalla subhanahu wa ta'ala day tim jamami nan malaakai xol len sama jamni. Lan lañ bëgg? Daño bëgg ma jéggal len ñom ñëpp jéggal na len. Motax bis bobu Yalla lim ci jéggalé ak di ci effacer turu ay nit ñu warona dem ci safara mu yobul len aljanna. Lim koy def ci bis bobu du ko def ci ben bis la bo xamne nak yenenbi bi sallallahu alayhi wa sallam neena ku ko wor yaakar neena yalla dina la faral say bakkar yu ndaw at bi wessu ak at bi di ñew bakkar yu magi nak tuub rek mo koy far motax sa yu ne nañuy tuub suñu bakkar dogu ne dootun ci delote in tajtani bu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffiru ankum sayyi'atikum wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.